salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara ci ajuma ji di leen waxal jumaa mubaarak mbokk mi boobu ba tey yaa ngi may ñaan ma may la tur yàlla boo xam ne danga mën a taxaw moom di ko sikar ma dolli la ci ne danaa la may sax ba mayaale la loo xam ne dana mën a dolli waale sa wërsëg bu baax a baax ndax jàpp naa ne loolu dong nga ci jublu na nga xam ne nag tur yàlla dafay laaj sell ki koy sikar te bëgg cee jariñu dangay jéem a sellal loo man kon ñaareel bi jox gi ma la koy jox nga bëgg ci barke da nga xam ne nag barke moom yaar moo koy maye ñaq wala ñuqi ndax barke moom kenn du ko maye dees koy jënd bu loolu weesoo nag maa ngi lay jox kon yetti tur yoo xam ne bu ci nekk mat na sëkkalam doon muy allahu jaamiu xahaar allahu xam nga ni mooy sultaanul asma tur yëpp ci moom la soqi ko moom la ñuy wax sax ismu zaat nga xam ne yàlla bu doon jëmm mooy allah waaye yàlla du jëmm jaamiu yàlla moo ndar képp lépp ci barkeb jaamiu ngay gàtt nga mu ñoddi la nit ñi ñoddi waaleel la li ci loxoy nit ñi te mooy seen alal jaamiu nag mooy lam yalid yàlla jurul kenn te kenn juru ko xaxaaru ci barkem ngay gan nga mu notal la seen njariñ ak yow sa jëmmi bopp li ngay sàkku xaxaaru nag turu doy waar la ndax boo dajalee miimi yaasin 206 la mooy xaxaar moom turu mën a not la bu baax a baax kon allahu jaamihu xaxaaru soo ko adadee dalay jox 486 ndax allahu 66 la jaamihu 114 la xaxaaru 306 da nga xam ne xaxaaru nag moo ëpp doole alxaahiru ndax alxaahiru ismu faayil la xaxaaru nag moom mooy notaakon bi siixatu muntaxal jumu lañ koy wax kon boo boolee ñett yooyu muy 486 boo xoolee baatin bi jamra maanaam jamra 283 boo ko multiplier par ñaar moo lay jox 486 kon ñaari jamra la jamra nag mooy aw doj comme ni ngay gisee ni ñuy sànne jamra moom nag boo koy sikar ginnaaw bi nga defee istighfar julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dangay def baat bi alhamdulillah 148 moom nga koy ubbee bu ko defee nga sikar tur wi allahu jaamiu xaxaaru 486 boo noppee ba ñaan li nga soxla nga tajaate ko alhamdulillah 148 daal di jàng salaatu ala nabi daal di tëj tur bi nag boo koy liggéey bu la neexee mën nga koy def suba ak ngoon bu la neexee mën nga koy def guddi waaye li ci am solo nag moom dangay taxaw moom tur wuñ la jox nag war nañ laa jox ay màndargaam yoo xam ne moom la lay dikkee boo tëddee da ci am solo lool ñu bari loolu lañ mënta ràññee te ginnaaw yaa ngi may topp yaakaar naa bari na lu ma la ciy wax tur wi nag bokk na ci ay màndargaam ngay sànni maanaam bokk ci sikare nga tëdd guddi ngay sànni di jam wala nga yor bari fital di tiire wala sax nga gis kuñ tiire jam ko mu daanu wala nga gis kuñ fàdd mu daanu bul ragal tur wi mooy def liggéeyam wala nga gis kuñ cor mu daanu
wala nga gis rab wu dàq nit fàdd ko mu daanu loolu bu ragal xamal ne tur wi la. kon mbokk yi lii lañ leen indiloon tey jii ci àjjuma ji doo leen ko ziara ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati. wassalaamu